Happy birthday, joyeux anniversaire. Aujourd'hui c'est mon jour, aujourd'hui c'est mon jour. Le seul événement, une seule date à retenir. Monsieur Pape Kounta, il confie à nos anniversaires qui ont rallié ce lundi, le 8 décembre 2025 à Campement Ndangan. L'anniversaire de l'année, l'anniversaire étant de Tandi, le grand événement, le événement multidimensionnel. Monsieur Pape Kounta, borom Kaynos Beauty. Nee naa la daanaan bii xale bi moo jantal kii moo war a def anniversaire kenn dootul xawandoog moom nag ci mim réew nee naa la anniversaire am bés bu ko defee ba noppi anniversaire jeex ci diwaanu Sénégal mbaa boog balaa kenn defari bis bu ni mel dina def ci Monsieur Pape Kounta ñaan koy audience ndax nee naa la gentleman bu mel nii xale yi bëgg ko kenn du xawandoog moom ci mim réew ku nekk ngi naan date bi sama date la waaye date bi kenn rek mooy borom muy Monsieur Pape Kounta Monsieur Pape Kounta borom Kaynos boutique moo war a am anniversaire kañ lay doon ñu ne dondi le 8 décembre 2025 à Campement Ndangan kon nag xale Campement Ndangan jàpp leen na seen doom a xewle ndaanaan bi moo xewle borom Kaynos boutique moo xewle li tax ma naan ko borom Kaynos boutique mooy boutique am boo fa demee lépp loo bëgg ci wàllu accessoire de téléphone dala koy jaay ci ay njëg yu xewle kon ku dem foofa da ngay noor borom Kaynos boutique nag moo war a def anniversaire daal di invité nag mboolem ay xaritam soppe yi am di jàmm yi bàyyiwul kenn li ko dalee waa Touba ba waa Mbour Géej waa Campement Ndangan na ñëpp ñëw fas yéene teew ci biir anniversaire li ma leen di xamal mooy yéen waa Campement Ndangan boobu la bis ko fa teew di nga yëy gâteau ba say naam di métti rax ci dolli ma ne ko man Sandindi maa lay souhaité happy birthday di la ñaanal nga dund 100 ans 4 dimanche 79 lundi 27 mardi 18 mercredi 49 jeudi 99 vendredi 59 samedi dundal ba say may di baawaan yàlla na nga dund ba yàgg koo féete au say njaboot dàqal leen seen bépp coono ñuy dund bànneex lundi le 8 décembre 2025 anniversaire la ci biir anniversaire yi Monsieur Pape Kounta borom Kaynos boutique mooy borom bés baa ngi neenu ñoo ko déggandoo agence communique Sandindi la qualité fait la différence jàngeen jëf. On a fête, on est là pour ça. Happy birthday, oui c'est la fête, c'est mon happy birthday.